mu ne bëriwaan na maanaam ay yu lëjoon moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo ko mujjee leeral ngir li nga xam ne yàlla jox na ko ci maanaam sóobu gi mu sóobu ci maqaama yëpp ak àgg gi mu àgg ci boroomam moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu leeral yëpp leeral goo xam ne la ca nëbb woon yëpp leeral na ko. mu ne loolu nag soo ko bëggee mën nga xool Jawaahirul Maani indi na aaya yu bëri yoo xam ne Seydina Cheikh moo ko firi ak ay ahadis yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon Seydina Cheikh firi ko radiyallahu taala anhu. moo tax Tijaani ibnu Baaba dellu wax ne fa jaala annaasu min al aqtaari yatuunahu mahabbatal asraari min aaxizin tariqahu sunniya wa naazirin bahjatahu saniya taraahu misla alkaabati almusharrafa yowma altawaafi aw ka misli arafa yaxshu ila anwaarihi alsaidu wa anhu yaxshu aljaahilu almaridu wa kullu ma ataahu xibbu haaji yajiduhu ka sayyibi sajjaaji. mu ne fa jaala maanaam mu teg ne wa xaalisu ixsaanin wa mahda rahma akrama rabbuna bihi zil umma. mu ne fa jaala mu tàmbali nag annaasu nit ñi minal aqtaari bàyyi ko ci dëkk yi yatunahu di ko dikkal mahabbatal asraari ngir bëgg ci secret min aaxisin moo xam kuy jël si la tariqahu tariqam bi as sunniya bi tegu ci sunna wa naazirin ak aji xool si bahjatahu taaram boobu as saniya ba di aji leer moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu taaram bu rafet boobu bu leer boobu bu yëkkatiku boobu moom la nit ñi doon ñëw di ko xool si. taraahu danga ko gis mislal kaabati mu mel ni ki kaaba gi almusharrafati ba di buñ teddal yowma tawaafi ca keroog bésu tawaaf bu ñuy tawaaf ci aj gi di ñuy wëree kaaba gi noonu ñu koy wëree noonu lañ doon wëree Seydina Cheikh aw wala sax danga ko gis que mislil arafa mu mel ni ki arafa noonu di nit ñi di doxee arafa di def talbiya mu ne Seydina Cheikh noonu la doon nit ñi doon bëree fa moom. moo tax mu ne yaxshu dana tàppu maanaam dana tafu fa moom ila anwaarihi ci leeram yi as-saidu képp koo xam ne texe nga maanaam képp koo xam ne texe nga rek di nga dem bokk ci Seydina Cheikh tafu ca moom lépp lu mu wax nga nangu ko. waaye nag wa yaxshu dana sori anhu walis ko aljaahilu képp koo xam ne wala dana ko contre aljaahilu képp koo xam ne ku réer la almaridu ku di aji féttéerlu mooy koo xam ne féttéerlu mooy koo nit kuy xeex noonu nit ñi di ko àtte noonu muy def di wax ne bàyyi leen ma dem dóor ko noonu muy def loolu moo tudd féttéerlu. mu ne wa kullama ataahu saa yoo xam ne dikkal na ko xibbu xaaji koo xam ne dafa bëgg aajoom faju yajiduhu dana ko fekk moom Seydina Cheikh ka sayi bi mu mel ni ki taw mu di aji sotti ndox as sajjaaji bu di aji tar ci sotti radiyallahu taala anhu xaalisu ixsaanin muy ku sell ci ak rafetal wa mahda rahma di simple yërmande wa mahda rahma di yërmande kese akrama teralee na rabbuna suñu borom te mooy yàlla bi ci Seyd Cheikh Ahmad Tijaani yàlla teralee na ci zil umma bi la xeet te mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu gis nga nit ñi fu nekk lañ doon jógee di ñëw ci moom ñii nag dañ doon ñëw di jël si wérdu doon dugg si ci tarixa bi ñenn ñi dañ doon ñëw rek ngir xool ko ngir gis ko rek ngir curiosité rek te loolu lu baax la radiyallahu taala anhu. moo tax mu ne da nga ko daan gis mu mel ni kaaba gi keroog bu ñuy tawaaf ci aj gi noonu la Seydina Cheikh doon mel toog ñëpp wër ko ndeysaan di jëriñu radiyallahu taala anhu. waaye ñooñu de am nañ chance lool wallahi. moo tax danga ko gis tam mu mel ni bésub arafa noonu nit ñi di waxee labbayk allahumma labbayk bëri bay bëgg a dee Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu noonu lay mel. képp koo xam ne tam ku baax nga da nga ñëw wéeru ci moom ku bon da nga ko wan ginnaaw. léegi nag yaxshu ilaa baatu bi yaxshu buñ defee yaxshu ilaa mooy jëm na fa moom buñ defee yaxshu anhu mooy dëddu na ko comme baatu bu raxiba buñ nee raxiba fii mooy bëgg na loola raxiba an mooy bañ na ko. kon ci maanaam xarfu jar bi muy jalgatee rek mooy génne sens bi. moo tax al-Arabi ibn Saih wax ne fa bi sababi ma akrama allahu bihi sayyidana fi hadihi almuddati allati aqaama fiha bi abi samghun min alfutuxaati almutarasilati walmawaahibi almutawasilati xatta dahara alayhi min alfutuxaati ma zahara wa bahara uqulu annazirina wassaamicina min amrihi ma bahara jacala annaasu yatuunahu min saairi alaqtaar wa yafiduuna ilayhi afwaajan min jamii alqura wal amsaar. moo tax mu ne
ci li nga xam ne yàlla teralee na ko moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ci diir bi nga xam ne sax na ko ci abi samghun ci ubbi gi ko yàlla ubbi ay ubbee yoo xam ne yu dotteeku la ak ay may yoo xam ne yuy ñëw rek la di gën di yokku ba feeñ ci moom ay maanaam bëbb yoo xam ne képp ku am xel ak képp kuy xalaat da ngay mujjee jaaxle di xalaat di kii fan la jëlee lu mel nii moo tax nit ñi commencé nag di ñëw ci moom di bàyyeekoo ci dëkk yu nekk ngir jéem a jariñu ci moom nekk ay mbooloo yu baree bare bàyyeekoo ci dëkk yépp di ñëw ci moom moo tax mu teg ca ni famin muridin saadiqin qaadathu jawaazibul inaayati ila axzi tariqatihi sunniyati wa min mutabarrikin xamalathu riyaahul mahabbati ila xadratihi assaidati li yatasharafa bi mushahadati talaatihi assaniya mu ne ci taalibe yi doon ñëw am na fa ñoo xam ne ndimbalu yàlla moo leen fa indi ba ñëw bëgg jël tariqam bi nga xam ne dafa tegu ci sunna dugg ci tarixa bi am nag ñoo xam ne cofeel gu tar rek moo tax ñu bëgg a ñëw barkeelu ci moom gis ko ndax xool xar kanamam rek ak texe la moo tax ñu doon jóge fu sori di ñëw pour gis ko moo tax mu ne la fa tara naasa min shiddati lizdihaami ala ittibaa'ihi wa kasrati lwufuudi minhum ala baabihi ka annahum yatuufuuna bilkaabati almusharrafati aw yadijjuuna bitalbiyati yowma araf mu ne nga gis nit ñi nag ci tarug raj-rajloo googu ñu doon def ngir ñëw jéem a topp Seydina Cheikh ak bëri gi daan bëri di ñëw ci moom di fëgg ci ñëw ci buntam maanaam jóge ci dëkk ya fu nekk di ñëw ci Seydina Cheikh da nga leen doon gis ñu mel ni ñu wër kaaba gi mel ni Seydina Cheikh mooy kaaba gi ñu wër ko bi maanaa noonu kaaba gi di bëri ñu ko wër noonu la Seydina Cheikh meloon wala noonu arafa meloon nga xam ne bés bu arafa nit ñi dañuy talbiye ba pare di raj-rajloo mu ne da ngay defe ni loolu moo xew ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo tax mu ne taashu ila anwaarihi basairu suadaai wa taashu anha ayunil xafaafiishil buada wa kullu man qasadahu fi cheyin naala margubahu wa xasala matlubahu fama huwa illa mahdu rahmatin wa imtinaanin ala hadihi al ummati al marhumati min rabbiha al waasi al juudi wal ihsaan mu ne képp koo xam ne yàlla dimbali na ko te mu nekk ku texee dana ñëw tafu ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu képp koo xam ne dafa sori yàlla sori ko lool mu ne kooku dana dummóoyu Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu képp ku ñëw ci moom tam lépp loo sàkk woon da nga ko fa fekk mu mat sëkk radiyallahu anhu te itam la nga doon sàkku da nga ko am te lii nag mu ne lenn waralu ko kon lu dul yërmande goo xam ne dara raxu ko ci xeet wi nga xam ne yàlla mi bëri ak tabe rek moom moo dimbali xeet wi ba Seyd Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wàcc ci kon nag loolu jar na ñu gërëm ci yàlla ngir dimbali gi nga xam ne moom la ñu dimbali ba Seyd Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ñu bokk ci yoonam moo tax mu ne la waaqada naazimu fi haadihi al abyaat maa yu'lamu bil wuquuf alayhi fi haadihi al mahal min jawaahiri al maani maa ba'di ziyaadati alayhi mimma fi gayrihi mimma sabata ani cheikhi min tariqi tawaaturi alqat'i alladi la shakka fihi ka qawlihi yaxshu ila anwaarihi fa innahu aqada fihi maxna ma sabata an saydina radiyallahu anhu min qawlihi saaiqu saadati yasuuqu aqwaman ila haadihi alxadrati waaye nag wasaarifu ilahiyu yasrifu unaasan anha mu ne wax ji nga xam ne moom la Altijaani ibnu Baab al-Alawi wax fii yëpp ay wax la yoo xam ne yenn yi ñu ngi ci jawaahirul maani waaye yenn yi mi ngi ko jëlee feneen mu ne yi nga xamante ni moom la jëlee feneen bokk na ci wax ji nga xam ne nee na yaxshu ila anwaarihi bu bayit booba jeex mu ne loolu kat dafa way li nga xam ne moom la Seydina Cheikh radiyallahu anhu doon faral di wax mooy li mu doon wax ne saaiqu saadati yasuuqu aqwaman ila haadihi alxadra mooy li nga xam ne mooy màng nit te bàyyeekoo ci texe te yàlla rek di ko def mu ne dana màng ay nit ñu bari ñoo xam ne danañu ñëw ci xadara bi te mooy bokk ci tarixat Sidi Ahmad Tijaani bi mu ne waaye maanaam li nga xam ne tam day dëppal nit ñi te loolu yàlla tam moo koy def maanaam ku mu bëggul nga jaar ci yoon bu baax yàlla moom mu lay dëppal ci yoon woowu mu ne loolu tam dana dëppal képp koo xam ne bokkoo ci xadara bi waroo fee ñëw dana la dëppal ba doo fi ñëw mu ne nag wax ji mu wax ne aqwaaman gis nga fee aqwaaman googu mu ne daf koo màggal wute naag ba muy wax ñi nga xam ne yàlla daf leen dëppal mu ne unaasan waaw mu ne unaasan moo tax Atijaani ibnu Baaba radiyallahu taala anhu dellu nag ne la summa ila faasin madinatil faxar daana fi aami salaasata achar wa zuyinat bi bahjati tijaani fi l aami saadisi rabi saani mu ne summa ila faasin madinatil faxar zaana summa zaana topp laxas na moom Seydina Cheikh
ila faasin jëm faas madinatul faxar bi nga xam ne dëkkub puukare la seydna cheikh laxas jëm faas kañ fi aami salaasata achar ci atum ñett ak fukk mooy atum 1213 wa zuy na taaraleef na faas bi bahjati tijaani ci maanaam taaruk seyd cheikh ahmad tijaani bi max naa agsi ñëw na faas fil aami ca at moomee saadisi rabi saani ci juróom-benneelu fan ci weerub gàmmu moom seydna cheikh radiallahu anhu ci la ñëw faas moo tax at tijaani ibn moo tax al arabi ibn saaih wax ci bugyatul mustafid ne summa lamma tashansha amru hazihi tariqati al muhammadiya wa taara siituha fi l bilaadi al maghribiya wal mashriqiya wa amru seydina radiallahu taala anhu fi gaayati taraqi wal kamal bada lahu ma bada fi lirtixaal wal intiqaal fantaqala min qasri abi samqun al mubarak al maymun fi 17 min rabii nabawi al anwar mu ne ba nga xamee ni mbirum tarixa bi commencé nag di feeñ bu baax commencé siiw ci penku ak ci soow mbirum Seyd Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu dañul di yéeg ak di mat moo tax Seydina Cheikh mujj nag di faral di tukki di laxas mu jóge nag abi samkun nga xam ne foofu la nekkoon ba amee fa woon fatxu mu jóge fa maanaa ci maanaam mu jóge fa ci fi 17 min rabi nabawi al anwar maanaam ci fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci rabia fa la fa jóge mu tolloog ci année 1213 année 1213 ci année 1213 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mutawajjihan ila madinati hadrati fas zati sanai al afqar suhbata tilmizihi wa xalifatihi al ashhar fa daxala fi saadisi min rabi saani maa ngi wax fale sànq di weeru gaamu déet ci rabi usaani maanaam ci weer bi topp ci weeru gàmm ndax ci rabiul awal mooy weeru gàmm dégg nga kon nag ci maanaam ci weeru maanaam ci rabi usaani la seydina cheikh radiallahu taala anhu ñëw faas moo tax kañ dafa ñëw faas moo na mën a fa daxala fii saadisi min rabi usaani maanaam ci juróom benneelu fan ci weeru rabi usaani la ñëw faas fa amat barakatuhu min ahli almaghribi alqaasi waddaani والتائع والجاني فزينت ببهجته أرجاء البلاد وعم يمن طلعته السعيدة الحاضرة والباد موتاخ مو موم سيد شيخ أحمد التجاني رضي الله عنه باركم مو فيس مغرب képp koo xam ne itam ku sori woon nga ak ku jege woon nga barkeem matale na la ñi doon mooy ak ñi doon topp yépp barkeem matale na leen radiyallahu taala anhu moo tax ñu taaralee xarkanamam googu ci maanaam ci faas ñu taaralee ci xarkanamam googu bi maanaam mu ñëw dëkkee faas radiyallahu taala anhu moo tax mu ne la wa xiina wasala radiyallahu anhu asa xadrata sultaani almuaddam zil faxri samim walxadri almufaxam وهو أبو الربيع مولانا سليمان ابن مولانا السلطان مولانا محمد ابن سلطان مولانا عبد الله ابن سلطان مولانا إسماعيل رحمهم الله تعالى وخدس أسرارهم بيغا خامي سيدنا شيخ رضي الله تعالى عنه ñewna Fass dem na ci buur bu tudd sultaan Mawlana Souleymane moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dem na ci sultaan boobu te incha allah dinañ gis lan la li nga xam ne moom la ko sultaan boobee wax moo tax al arabi ibn saaih dellu ne fa rahaba bihi wa sahala wa nawaha bi qadrihi wa bajjala wa anfaza lahu addaara al maarufata bil xadrati al fasiyati bi daaril miraya famtana sayduna radiallahu taala anhu min qabuliha li amrin xaaka fi sadrihi fa fatina sultaanu quddisa sirruhu li zalika fa kallamahu bima azaaha anhu wajha al ishkaal fi amrihi summa baxda ayaamin min suknaahu biha axbara alqaasata min ashaabihi bi annahu innama yaskunuha bi iznin min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne jamono ji nga xam ne moom Seydina Cheikh radiallahu anhu ñëw na ci buur boobee buur bi daal di ko maanaam yombalal lépp yaatal ko màggal ko lool daal di ko jox benn kër ne ko fii na nga dem dëkk fa moom Seydina Cheikh radiallahu anhu kër googu nag ñu ngi ko tuddee daarul miraaya waaye Seydina Cheikh radiallahu anhu bañ ci dëkkee ko ndax mbir moo xam ne daf ko yëg ci xolam daal mu bañ daal bi nga xamee ni moom buur bi comprendre na loolu bi nga xam ne comprendre ni Seydina Cheikh bugg faa dëkk te am na lu tax ci la ko wax joo xamante ni dalal xelam ba loolu muy doon yëg loolu yëpp dañ ginnaaw ay fan ci bi nga xamee ni dëkk gën a kër googu moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ci la wax saxaabaam yi ne leen daf ko dëkkee ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Cheikh lépp loo xam ne tàbbi na ci xolam rek bu ne lii sama xol am na lu ma ci yëg rek mooy amagu ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lépp loo xam ne am na ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy def moo tax al arabi ibnu saayix ne wa zakara lahum annahu alayhi salaatu wasalaam amarahu bi cheyin yafaluhu fa huwa yafaluhu wa zakara lana baadu alqaasati min ashaabihi radiallahu anhu wa mulaadimihi an allazi amarahu bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam yafaluhu huwa tasadduquhu bi qadri kiraiha ala almasakin wa kaana yatasaddaqu bi zalika xubzan indan qidaai kulli shahrin min ashhuril muddati allati sakana biha ila an tuwfiya radiallahu taala anhu moo tax al arabi ibnu saayix ne Seydi Cheikh radiallahu taala anhu daf leen wax ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ma am lu ma wax ma def ko loolu moo tax ma mën a dëkkee fii mu ne nag lenn ci taalibeem yi ko jege woon lool wax nañ ko moom al arabi ibnu saayix ne ko Seydina Cheikh radiallahu taala anhu nee nañu loolu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mooy dafa ne ko dangay natt kër gi boo ko lée woon ñaata ngay fay loolee nag weer bu jot na nga jël lu tool noonu nga saraxe ko moo tax ñu ne mu ne Seydina Cheikh radiallahu anhu daf daal jël lu tool noonu di ko jënd ci mburu daan ko saraxe ci weer bu jot ba ni nga xamee ni noonu lu wuyjee boromam musul dañ ci loolu radiallahu taala anhu moo tax at Tijaani ibnu Baaba radiallahu anhu ginnaaw bi nga xamee ni wax na ne Seyd Cheikh Ahmad Tijaani mi ngi duggaat Fass ci année 1213 te fekk ñu ngi woon ci 6e jour ci weer bi topp ci weeru gàmmu mooy rabiu saani la wax ne wa ba'da za bi nahwi shahrayni amar tilmizahu rida aliyin al abar aliyan al abar bi jam'ihi jawahir al maani an izni sayyidi bani adnani salla alayhi munzilu al qur'ani wal ali was sahbi madal azmani عليكم معاشر الأحباب ما عشتم الدهر بذا الكتاب عن إذن تاها جمعه وأمره وقدر الإمام حق قدره ومن يتالعه بإنصاف يرى أن خلال الشيخ ليس في الورى وليس في ذلك عندي شك وخالقي وليس فيه إفك من وبعد ذا تجناو لي معنام تجناو بيغا خاميني Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ñëw na ci biir Fass bi nahwi shahrayni ci ginnaaw ci lu toll ni ñaari weer amara ci la digal tilmisahu taalibem ba ardida ka di ko ñu gërëm kookan la mooy ali yana mooy Seydi Ali Harazim sunum aliw al abarra ka di ko baax ci la ko digal bi jam ci dajaleem jawahiral maani téereb jawahirul maani an izni sayyidi bani adnaani ci ndigaluk sangu banu adnaan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salla yàlla na julli alayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam munzilul qur'aani aji wàcce al qur'aan te mooy yàlla wal aali ak maanaam ay ñoñam wa sahbi ak saxaaba mi madal azmaani diirug jamono yi aleykumu maa ngi leen di dénk aleykumu la boo defee aleykum wayu day damm aleykumu mooy nekk mufaadun moo tax aleykumu maa ngi leen di dénk maashir al ahbaab yi yéen mboolam soppe yi maa ishtum fekk yéen a ngi dund maa ngi leen di digal bisal kitaab bi ci biir téere ad dahra diirug jamono ndax jam uhu dajaleem moom téere bi an isnitaaha amee na ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa amrihi ak ci digleem ci ndigalu yonent bi ak ci digleem la amee kon nag wa qaddir na nga nattale al imaama Seyd Cheikh Ahmad Tijaani mi nga xam ne mooy suñ njiit xaqa qadrihi ci dëggi darajaam wa man képp koo xam ne yu taalixu mi ngi liir téereb jawahirul maani bi insaafin ànd ak sellal
boobaa de yaraa dana gis anna xilaala cheikh naka jikko sëriñ bi Seydi Ahmad Tijaani laysa fil wara nekkul ci mbindeef yi mu ne wa laysa fi zalika déet muy nekk ci lii ma wax ashakku benn sikki sàkk indi ci man awma ci benn sikki sàkk wa xaaliqi maa ngi koy giñ ci yàlla mi aji bind ma te wa laysa fii déet di nekk ci wax ji ma wax ifkun lenn loo xam ne lu dul dëgg la ifku mooy wax ju dul dëgg mu ne amul ci li may wax yépp dëgg la léegi nag bayit bi nga xam ne moom la wax ne alaykumu maashira al ahbaabi ma ishtumu dahra bi zal kitaabi mi ngi am na xissa bu ndaw boo xam ne am na ci xam naa incha allah dañ koy liir rek wala sax jarul sax liir xanaa ñu wax ko ci wolof rek mooy ne dafa am benn munazara boo xam ne dafa xewoon ndax wax ji ñu ngi ko jëlee ci Seyd Muhammad ibn Ahmad at-Tariki dafa def benn tënk bu ndaw tuddee ko bi zahril fatih la ko tuddee fi tarjamati abi mawahib sayidi al arabi ibn saih ca biir dafa wax ne wa sami'tu minhu rahimahullahu taala annahu tazakara ma al allamati ibn baba at-tijani naadimi al muniyati fi sha'ni jawahiri al maani wa jami' ibn al mushri fa zakara lahu naadimu al muniyati annahu yuqaddimu wa yurajjihu kalaam ibn al mushri li makaani ilmihi ala ma fi al jawahir li anna saaxib al jawahir kaana ummiyan ba mu ko waxee loolu nag xam nga dafa ni dégg na ci jëlee na ci sëriñ bi mooy al arabi ibnu saih mu ne moom daf doon def benn munazara doon jamante xam-xam ci Tijaani ibnu Baaba mi nga xam ne moo taalif mu nitul murid bii ñuy jàng ci mbirum jawahirul mahaani ak ci mbirum jaami'a bu Seyd Muhammad ibnu Mushri mu ne nag Tijaani ibnu Baaba wax ko ne ko moom waxu Muhammad ibnu Mushri lay gën a jox valeur que waxu maanaam Seyd Ali Harazim ci jawahirul maani ndax nee na Seyd Muhammadul Mushri moom moo ëppoon xam-xam te Seyd Ali Harazim moom ummi la woon maanaam daal jàngul woon loolu daal mu ne bi mu waxee loolu nag faxtaaza sayidi al arabiyu rahimahullahu li zalika mu ne Seyd Arabi ibnu Saih mer ci wax jooju nga xamante ni moom la Tijaani ibnu Baba wax mu tekkee ni faraa sayidi al arabiyu fi lmanaami ka ann sayidana cheikh radiallahu anhu jaalisun maa jamaatin wa bi yadihi aljawahiru yaxuddu alayhi xata dakara anna man istataa an yanaama walaw ala qiraati satrin minhu falyafal mu ne mu gis bañ ba loolu xewee nag mu gént moom al arabi ibnu saih gis seydi cheikh ahmad tijaani radiallahu taala anhu mi ngi toog ci mbooloo waaye mi ngi téye jawahirul maani di xiirtal nit ñi naan leen na ngeen ko liir même su fekkee ni sax avant ngeen di tëdd da ngeen ciy liir benn phrase rek baax na nee na nag wax leen ne leen maa ngi leen di dénk aleykum bi haazal kitaab bi maa ngi leen di dénk bi di téere bi loolu amee mu ne fara an nazimu mun yati rahimahullahu ka anna saahibal jawahir nabbahahu bi qawlihi lahu anta taqulu fi kitaabi kalimatan fasidatan wa raa saahibal jawahir alayhi silhaamun wa huwa tawilu lixya marbuul qaddi li tuul qaala sayidi al arabi fa lamma talaaqaynaa baxdal munaafarati tabassama naazimu wa tazaakarnaa ma ra'aynaa qaala sayidi al arabi fa lizaalika qaala hiina nazama al munya alaykumu maashira al ahbaabi ma ishtumu dahra bi zal kitaabi mu ne bi nga xamee ni loolu tam xew na borom munitul murid gént gis Seydi Ali Harazim mu wax ko ne ko yow dafa mel ni yaay wax ci sama téere bi wax ju ñaaw mu ne mi ngi ko gis mu jël benn maanaam manto teg ko ci kawam mu ngi njool lool mi ngi maanaam sikkim bi tam mi ngi gudd lool nee na bi nga xamee ni loolu am na mu xaw ko menacé tuuti wax ko ne ko yow sama téere bi ngay jël di ci wax ay wax yu ñaaw kon mu xam ne wax ja rafetul ndax kee dafa gént Seydina Cheikh radiyallahu anhu di xiirtal ci jawahirul maani mu gént borom jawahirul maani itam wax ak moom nee na bi nga xamee ni loolu am na bañ dajee ñoom ñaar al arabi ibnu saih ak Tijaani ibnu Baba nee na ku nekk muuñ nee na ñu reetaan ndax gis googu ñu gis ne ndekete orienté nañ leen ndeke jawahirul maani mu ëpp doole ci téere tarixa bi moo tax nag nee na ba mu demee bay way ba agsi fii mu ne alaykumu maashira al ahbaab yi maa ngi leen di dénk yéen soppe yi maa ishtumu dahra bizal kitaab bi fekk yéen a ngi dund ci diiru jamono maa ngi leen di dénk bi la téere mu ne wax jooju mu wax nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek wax ji mu waxoon ne alaykum bi haazal kitaab bi moom la jël way ko fii kon radiyallahu taala anhu gis nga moo tax jawahirul maani amul benn téere bu mel ni moom ci tarixa bi loolu amul loolu képp ku ko wax rek mooy xamoo jawahirul maani moo tax
mu ne al arabi ibnu saaih wax ne wa yakfi al ariba min sharafi haaza al kitaabi al ajib suduuru taalifihi an izni taaha al habib sallallahu alayhi wa sallam wa sharafa wa karrama wa majjada wa azzama ma mashtamala alayhi min altanwihi bi daxaamati sha'ni sayidina radiallahu anhu wa faxaamati amrihi wa qadrihi iyaahu juhda istitaatihi xatta xaqa qadrihi wa man taalaahu wa nazara fiha tadammanahu bi ayni al insaaf alima yaqinan ma faaqa bihi sayidina radiallahu anhu min saniyi nuuti wa kamaali al awsaaf wala yatatarraqu ila haza rajm bilgayb illa liman uxrima barakatuhu wa xayrahu min ahli alxaflati wa tiihi fi mahaamihi taraddudi wa raybi. mu ne doy na rek ngëneelu téere bi mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom moo digle ñu def ko loolu rek doy na sëkk. yonente bi salaam wax ne defar téere bi na ngeen ko móol mu ne loolu doy na sëkk, jarul ñu ci xool leneen ak li nga xam ne làmboo na ko ci ay jikko Seydina Cheikh radiyallahu taala ak mbiram ni mu kawee nga xam ne boo jàngee téere bi da nga koy gis. mu ne kon nag na nga nattale si ci Ahmad Tijaani ci gradam koo xam ne ay waxam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo naan def ko téere kooku nag war na nga xool ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu yamul ak kenn. moo tax képp koo xam ne liir nga téere bi te fekk ba nga koy liir yaa ngi ànd ak bëtu ngërëm xam nga dafa am liir yoo xam ne boo tàmbalee dara di ko def te fekk yow mbir mi ci boppam da nga koo contre avant nga cee dugg boobu waaye itam doo ci gis lu rafet moo tax waykat bi wax ne wa aynu rida an kulli aybin kalilatun kama anna ayna suxti tubdil masawiya bëtum ngërëm lépp lu mu xool mu rafet waaye bëtum ngàññi lu mu xool mu ñaaw. moo tax ku ko xool ànd ak sellal di nga gis ni Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu yemul ak kenn. kon nag moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ne kon na ngeen dajale téere bi. moo tax al arabi ibnu saaih wax ne wa mimma balaghana fi fadli hadha al kitaabi an sayyidina radiyallahu anhu anna sayyid al wujudi sallallahu alayhi wa sallam nasabahu ilayhi fa qaala fihi kitaabi hadha wa ana allaftuhu. mu ne al arabi ibnu saaih nee na bokk na ci li nga xamante ni jëlee nañ ko ci Seyd Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni téere bi sama téere la man maa ko taalif te wax jooju mi ngi ci ifaadatul ahmadiya. moo tax mu ne waxad zahara bi hamdillahi taala misdaaqu haadihi almaqaalati sharifa fi xusuli alqabuli tam lahu wa tataayuri rukbaani bihi wa umumi nafi lilxaasi wal am bi ulumi saniyati wal asraari almunifati. mu ne feeñ na téere bi dana feeñ ci ne wax ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ak li ci Seyd Ahmad Tijaan yi wax yëpp xam nga ni mu ne loolu li muy wane rek ne mooy téere bi li ci nekk yëpp dëgg la lu wér la te itam ñëpp ko nangu ñëpp te képp koo xam ne xool nga ko ak bëtu seelal da nga ci jëriñoo da nga ci jëlee ay asraar da nga ci jëlee ay xam-xam yoo xam ne mënoo ko woon jëlee feneen. mu tekki ni maha anna muallifahu radiyallahu anhu kaana musjal bidaati fi l ulumi rasmiyati laa yada lahu fi ma yuxtaaju ilayhi fi sinaati talifiyati fa huwa la maxaalata min karamatihi alshahidati lahu bilxususiyati wa haza adxalu fi lkaramati mima waqa li badi alaarifina almawsufina bil ummiyati min taalifi badi maharati ulamai fi maasirihim wa azwaqihim alwahbiya. mu ne xoolal téere bi ni mu yéemee ànd ak ni borom téere bi moom kat nee nañ ummi la mooy koo xam ne jàngul te moom xoolal mu ne lii nga xam ne moom la indi taalif bu yéemee nii ci koo xam ne jàngul mu ne loolu rek war naa doy nit ñi. loolu sikki sàkk nekkul amul ci ne loolu mi ngi bokk ci kéemaanu karaama yi nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ci Seyd Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu te lii mu ne du woon moom kese yàgg na dal nitu yàlla yi ñoo xam ne ay aarifin lañ yoo xam ne dañoo wax ne ñii ay ummi lañ jànguñu waaye li ñuy taalif ñu jàng sax mënuñu koo bind. kon loolu du lenn lu dul faydu boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci faydu Seyd Cheikh Ahmad Tidiane moo tax mu ne wa min barakaati haazal kitaabi shaa'i'a bayna al ashaabi wal ixwaani fi saa'iril amsaari wal burdaan kasratu man daxala fi haadihi tariqati almuhammadiyati bi sababi mutaalaatihi wan nazari fiihi. mu ne doy na rek ngëneelu téere bi doy na ci mooy li nga xam ne moo xew ci dëkk yu mag yi ak ci dëkk yu ndaw yi te képp mooy ñu bari dugg ci tarixa bi ginnaaw bi nga xamee ni liir nañ téere bi ñu ci bari bañ liiree téere bi rek ginnaaw gi dañuy dugg ci biir tarixa bi. mu ne loolu rek doy na sëkk pour ñu wane ni tarixa bu am ngëneel la. téere bi tam téere la boo xamante ni moo orienté nit ñi ci tarixa bi kon téere bi mooy téere bi gën a màgg ci tarixa bi. wa haza shay'un la yakaadu ahadun
yuxsi mattafaqa minhu wala tastaw fiihi ndax wa kuntu kasiran ma asmau baxda ashaabi sayidina radiallahu taala anhu wa huwa min al ulamai al fudalai wa sarati al ajlati nubalai yaqulu man shuhida li hada alkitaabi fi lmakaani allazi yakunu fihi min alxifzi wa saati al arzaq wa kasrati saadati wa taxsini al axlaaq ma la tajhaduhu wa yukaabiru fihi illa gabiyun aw zu shiqaaqin mu ne moom mbir la moo xamante ni mënoo tënk ñi nga xam ne duggee nañ ci tarixa bi te li waral ñu dugg ci mooy gannaaw bañ liiree jawaahirul maani mu ne ñooñu seen lim ak niñ baree ñooñu daanaka kenn mënu leen tënk mu ne moom bëri na loo xam ne daan na ko dégg maanaam ci maanaam lenn ci taalibi Seydi Cheikh Ahmad Tidiane yu màgg yi ay sang yu mag mu ne daan na leen dégg ñuy wax ne loo xam ne ñoom dañ koo gis dañ koo fekkee mooy ne téere bi fépp foo xamante ni nekk na foofu yàlla dana ko wattu te it yàlla dana fa sotti wërsëg te itam foofa dafay bëri texe ña fa nekk dañuy texe te maanaam bokk na ci itam loo xam téere bi li njëriñ yi nga xam ne am na ko dafay rafetal jikko te loolu moom dafa mel ni képp koo xam ne jël nga téere bi nga liir ko da nga ci gis loolu mu ne te nag lii nga xam ne am na ci téere bi du ko weddi lu dul koo xam te ne dafa sànku wala koo xam ne dafa jug rek pour critiquer kooku rek moom mooy def loolu mu ne nag waaye bokk na ci li nga xamante ni dafa feeñ nekk karaama goo xam ne dafa rëy mooy li nga xam ne borom téere bi ci boppam moom moo ko wax te mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dénk Seyd Cheikh Ahmad Tidiane ne ko ñu dajale téere bi nga xam ne nee na yonent saa sallam daf ko wax ne ko taxafaz alayhi li yantafia min baadika min al awliya bihi mu ne ko na nga fonk téere bi nga sàmm ko ndax sa ginnaaw wëli yi dañ ciy jariñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax loolu kon gis nga moo tax téere bi dafa am solo lool ci tarixa Seydi Cheikh Ahmad Tidiane te malheureusement ñu bari maanaam joxewuñ ko noonu importance surtout ci suñu réew mi te loolu moom mooy priorité bi war a jiitu téere bi mooy téere Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mooy téere tarixa bi képp koo xamante ni fonk nga ko Seydina Cheikh dana la fonk waaye ku ko beccingal Seydina Cheikh dana la beccingal waxuma la sax ko boo seetloo Tidiane Ibn Baba lim ci wax lu tuuti la te mooy ne dafa ni moom rek li mu jox priorité mooy aljaami waaye gis nga ba mu gisee kennam gisee Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak moom ni mu gisee borom téere bi nga gis ni neexu ko kon nag téere bu am solo la na ko ñëpp bàyyi xel na ko ñëpp jëfandikoo na ko ñëpp xool ak bëtub maandu ak bëtub sellal su boobaa njariñ rek moom moo ciy jógee kon nag xam naa incha allah dañuy yem foofu ba beneen yoon te li ci nekk ci ay dëng-dëng ak ay rëcc-rëcc yëpp ngeen jéggal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallama allahuma salli wa sallim ala habibi rabbil alamin sayidina mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbi